Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kasih bab ko seen dong Moussa Gueye moo leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq di leen baal ñaan su boom bo leen jégal moom tey la ñaata fan sax ci weeru sawal na daal takk moom ñaata fan la ci weeru sawal moom dana ma rëcc waaye li ma leer mooy miladiye moom tey la 27 6e mois 2018 ñu fas yéene jàll ci yéen seen émission boobu di ngontum loo yéen mu nekk ngont moo xam ci day gunge taalibe yi ci wàllu saafonte wàllu ziarante ki koy amal ni mooy seen dong Moussa Gueye taalibe Serigne Naar Lo fii ci Thiès xanaa di ko doore nañ ko daan doore rek mooy ñaanal sëñ Thierno Khalifa Cheikh Babacar Lo suñu borom dool ko fa yàggal baax baax te wéral ko fii mi daal képp ku aju Cheikh Babacar Lo lépp loo ko defal ci lu baax rek sëñ Cheikh Lo mii nga ko defal moo toogee ab jotaayam yal na sunu borom yàggal ko wéral ko sottal mboolem ay mëbëtam sàmm njaboot gi bàkk borom Tuubaa di nuyu baax tey ziare mboolem rakkam ju topp ci ginnaawam yëpp wala mboolem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp di ci jiite Cheikh Moussa Lo xalifa Serigne Cheikh Lo waaye nuyu baax a baax tey ziare sunu wayjur sunu wasila Serigne Saliou Lo ñu gën ko min ci Baye Ngondo Lo di nuyu baax tey ziare sunu wayjur Serigne Abdoulahi Lo ñu gën ko min ci Baye Serigne Lo moom Serigne Cheikh Lo Serigne Cheikh Lo wayjuram woowu nag moom lañ tuddee Serigne Cheikh Lo mii di xalifa Cheikh Babacar Lo ñu naan ko Cheikh Seynabou Thioub ndax am na ku mu bokkaloon ci njabootu Cheikh Babacar Lo gi am na ku mu ci bokkaloon wayjuru jigéen waaw mooy kan soxna Faat Lo mi nga xam ne moo fi mujj ci doomi Cheikh Babacar Lo wàcc ab liggéey ci xilaaf ak Serigne Mouhamadou Lo ñaan suñu borom yokk ay leeram waaye nuyu baax baax tey ziare sunu wayjur di Serigne Cheikh Lo moom Serigne Makhtar Lo ba ñaanal tawfeex sunu borom yaata yaata ak xéewalam di nuyu baax tey ziare jëriñam yi di Serigne Mor Lo Kamal ak Cheikh Mouhamadou Lo rahejel mo jamale baraya mujamele nima sabi waaye nuyu baax baax te ziare Cheikh Mamadou Fadel Lo moom Serigne Makhtar Lo Aswad ko ziar baax ñaan suñu boom dool ko fi yàgg baax baax te wér ko nuyu baax te ziare rakam ji di jëriñ Cheikh Mouhamadou Saliou Lo nga xam ni saa su ne ma koy baam rek naan sama maam goye naan Moodu sama moom suñu moom dal ko fa yàggal baax a baax te wér ko du nuyu baax a baax te jaare sëñ Mor Talla Lo
moom Serigne Cheikh Lo ak soxna Ousseynou Diagne ñaan suñu borom dëgg fa yàgg baax a baax te wér ko nuyu baax tey ziare Serigne Abdoulahi Lo Serigne Mor Lo njaboot Serigne Souleymane Lo di nuyu baax tey ziare seen rakk ñi nga xam ne mooy jëriñu groupe bi di Serigne sunu baay Serigne Gueye Lo diwaanu Italie ñaan suñu borom yàggal ko baax baax te wéral ko waaye di nuyu baax a baax tey ziare Serigne Makhtar Lo Dieng moom Serigne Cheikh Lo soxna Fat Fall moom Cheikh Babacar Lo hidan jalla an misli waaye di nuyu baax a baax tey ziare Serigne Naar Lo ci diwaanu Touba di nuyu baax tey ziare Serigne Mambay Lo ci Xombal di nuyu baax tey ziare kam Serigne Cheikh Lo di nuyu baax a baax tey ziare xalifa Serigne Abdoulahi Lo Serigne Lo Kër Xaar ak rakam yi topp ci ginnaawam yëpp nuyu baax tey ziare Cheikh Moussa Lo xalifa Serigne Modou Lo diwaanu Njaareem di fàttali ñi nga xam si rek daf nañ jotaay bi ci ni yéen a ngi seen jotaay boobu di ngontum loo yéen ki koy amal nii mooy seen dong Moussa Gueye di ko amal àllarba ju nekk ci waxtu wi di ñaan daal fii ci Thiès nawet bi nga xam ne daloon nañ ko damaa xamul ndax àgg na ci yeneen dëkk yim déet maa ngi sax léegi am koy wane photo boo xam ne Touba la jógee mel na ñoom daf day wax ni daloon nañu foofu nawet bi ni ki noonu itam Dakar noo ngi ñaan ci sunu borom ci kattanam nawet bi yàlla nekk nawet yi gën a barkeel sunu borom may nu nag ni ñu ko tàmbalee mu sedd guy nu fekk mujj ga tam ñoral lu ëpp lam daan ñoral moom sunu borom tan jëriñoo ko yàlla na ci dëgg nag dàq mboolem doon jafe-jafe fii ci réew mi dàq mboolem lu doon ñàkk dàq rafle dàq bekkoor andi ay xéwal yoo xam ci dana tax ñu gën a mën a tal sunu njaboot gën a tal sunu borom subhanahu wa taala fi mu leen di daal damaa xamul ndax abbu tool wees na am déet waaye kon damay wax ni képp ku am tool boo xam si da koy able waaye ci saasi rek sama lisaanu xaal nee na ma bay ñebbe moom du wees ñebbe ano ja digg naan waa kese waaw ko loom duñu bàyyi suñu bàyyee sax toolee du nangu la dama ko wax daal mu ngi naan si Abdou Sakor soo woon nañ fi ay tool waaye tool ya la yàlla xam doy na ma ne ah loolu moom ñi lépp xam-xam war nañ cee ñëw leeral ndax xanaa see waaw góor dëkk yi mu sàcc yëpp ngir bàyyi taxoon waaye gaa yi nee moom ab looyal bu dee day bàyyi tam day sonn rek ndax njëriñam newul ci bàyyi kon de kon mooy ñetteel ñaar yi ñu waxoon ni ak Baye Fall jullig Baye Fall aju ci dara mbayum pël itam aju ci dara mbayum pël dañu wax ni kon mbayum ab looyal waaye nag xam naa xaayida boobu moom do xaayida do ama ñëpp daa ko dogun ci moom بالذي لغا مدلغا waaye ñu ngi nuyu baax baax tey jaare sunu bàjjen Arab Lo fecc diwaanu Mbàkke nuyu baax tey jaare sunu bàjjen Xadi Lo
Cheikh Aboubacrin Lo yaaram ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar moom Serigne Makhtar Lo Goussaas ñuy baax tey jaare Serigne Cheikh Fall Lo moom Serigne Omar Lo moom Serigne Modou Lo fee ci diwaanu Gambie di nuyu baax tey jaare Serigne Mortala Lo moom Serigne Mambay Lo Serigne Mambay Ngone iwala nawara awado iwala nawara di baax tey jaare Serigne Ma Anta Lo moom Serigne Mambay Lo soxna Ganjeen di baax tey jaare Serigne Mambay Lo diwaanu Italie moom Serigne Mor Abdoulahi Lo Serigne Mor Lo Amdi mu tuddee ko Serigne Mor Abdoulahi Lo mi ma doon wax léegi ak soxna Mati Lo ñu koy nuyu baax di ko jaar nuyu baax tey jaare Serigne Baye Cheikh Lo Serigne Fall Lo góoru Fat Diagne sama Serigne boobu nga xam ne maarabu dari saa tol loo yaaram di ko ñaanal dund ak wér ak borom Tuubaa ñu ngi baax tey jaare Baye Cheikh Lo moom soxna Fane Wade sama Baye Serigne Modou Lo ñu ngi baax tey jaare Maam Cheikh Lo moom Serigne Mor Abdoulahi Lo caat nuy baax tey jaare Baye Cheikh Lo moom sama Baye Serigne Lo mi nuy baax tey jaare rakam di Serigne Gaye Lo wa diwani so hawa fadani ilahi bil lazir da azara wabil muntaxa kulli Sëriñ Tuubaa dégg naa waxoon nañu ko jege ni leen man ci naqar laa àgg sama borom moo tax mu ne xilaa usawul israaki li xaada kulli ma rajatu wa inni su sukurin ala al farxi nasaraan si day génn gi ñu ma génne woon ci laa sant sunu borom ndax li ma bëggoon lépp ci laa ko amee ويخدم خاتلالي واسمتي Serigne Makhtar Lo moom Cheikh Mambay Lo moom Cheikh Makhtar Lo moom Cheikh Mambay Lo Serigne Mam Lo maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar sunu cordonnier boobu nga xam ni mooy defar saag yi ak dàll yi xam naa soxna Marit Lo bëgg a déggtee rek ni ko sama saak xam ni dëgg-dëgg daa xam naa sëñ maam dafa yéene defaral ñëpp rek moo tax saa boo de sa ko gis rek di ko soññ sama mbir ma fu mu toll di nuyu baax a baax tey jaare Serigne Mambay Lo moom Serigne Moussa Lo fekkee diwaanu Gosaas nuyu baax tey jaare Serigne Saliou Lo moom Serigne Mor Abdoulahi Lo di nuyu baax tey jaare Serigne Kan Lo sama rak Serigne Mambay Lo moom Serigne Lo Kër Xaar maa ngi koy nuyu baax a baax te di ko jaare libi Serigne Dame Lo Gaynde moom Serigne Modou Abdoulahi Lo maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar sirajan li xawmi bil hulumil Serigne Jibi Lo ndeysaan sama jëri jooj maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar borom taali fi neexi
nga xam ne dëgg-dëgg daal sab dong bi daal a ngi lay ñee bëgg a mel na yow Muhammadinil kaafil Serigne Lo moom sama baay saxe maa ngi koy nuyu baax baax di ko siyaar waaye nuyu baax tey jaare sëñ Naar Lo moom sama baay Serigne Lo fee ci diwaanu Belgique nuyu baax tey jaare sëñ Modou Fall Lo fee ci diwaanu Gossas nuyu baax tey jaare magam war rakam sëñ Moustapha Lo mi moom Serigne Abdoulahi Moubarak Lo nuyu baax tey jaare sëñ Abdoulahi Lo diwaanu Dakar moom sëñ Mahamadan Lo moom sëñ Abdoulahi Lo moom Cheikh Babacar Lo sëñ Mahamadan moom la sama baay sëñ Mor Lo tuddee Mahamadan Lo mi di borom kuréel Ndeye Ami Lo daal dëgg-dëgg am na Xelkom 2006 son Ndeye Ami Lo dafa mujj daal takk njëlam bu mag a mag rek boo xam ne njëlu sëñ daan bu mag a mag kay njëlu sëñ daan bu mag la son Ndeye Ami takk Muhammadinil xam nga dëgg-dëgg Xelkom jooju maa ngi fàttaliku ndeysaan gaañi Xelkom 2006 kenn ku ne di jàng si kar nag nga àll bi moom kuy atte naan baatu kii neex naag neexul moom kenn du atte ndaan du fay gaañu noonu ndeysaan gisoon naa fa ñoo xam si yéen a seen passif toll seen ndeysaan baat bu neex ba toll noonu waaye kenn mën leen a téye yëkkati rek am na ci koo xam si maa ngi fàttaliku moom nam ci defoon taxaw ci kaw janj bi jël loxo yi mel na ko yor micro te yorul dara la ilaha illallah te ko wax rek dee nag وادي واني سو هوا فداني إلهي بالذي بعد أزهره وبالمنتخى كله Sëñ Tuubaa dégg naa waxoon nañu ko jege ni leen man ci naqar laa àgg sama borom moo tax mu ne xilaa usawul israaki li xaada kulli ma rajoto wa inni su sukurin alal farxi nasaraan si day génne gi ñu ma génne woon ci laa sant sunu borom ndax li ma bëggoon lépp ci laa ko amee weex daamo xaatalale wasmati Serigne Makhtar Lo moom Cheikh Mame Mbaye Lo moom Cheikh Makhtar Lo moom Cheikh Mame Mbaye Lo Serigne Mame Lo maa ngi koy nuyu baax baax di ko siyaar sunu cordonnier boobu nga xam ni mooy defar saag yi ak dàll yi xam naa soxna Marit Lo bëgg a déggtee rek ni ko sama saak xam ni dëgg-dëgg daa xam naa sëñ maam dafa yéene defaral ñëpp rek moo tax saa boo de sa ko gis rek di ko soññ sama mbir ma fu mu toll di nuyu baax a baax tey jaare Serigne Mame Mbaye Lo moom sëñ Moussa Lo fekkee diwaanu Gossas nuyu baax tey jaare
Serigne Saliou Lo moom Serigne Mor Abdoulahi Lo di nuyu baax tey jaare Serigne Kan Lo sama rak Serigne Mambay Lo moom Serigne Lo Kër Xaar maa ngi koy nuyu baax a baax te di ko jaar libi Serigne Dame Lo gaynde moom Serigne Modou Abdoulahi Lo maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaar sirajan li xawmi bil hulumil Serigne Jibilo ndeysaan sama jëri jooj maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaar bam taali fi neexi nga xam ne dëgg-dëgg daal sab dong bi daal a ngi lay ñee bëgg a mel na yow Muhammadinil Kafil Serigne Lo moom sama baay saxe maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar waaye nuyu baax tey jaare sëñ Naar Lo moom sama baay Serigne Lo fee ci diwaanu Belgique nuyu baax tey jaare sëñ Modou Fall Lo fee ci diwaanu Gossas nuyu baax tey jaare magam war rakam sëñ Moustapha Lo mi moom Serigne Abdoulahi Moubarak Lo nuyu baax tey jaare sëñ Abdoulahi Lo diwaanu Dakar moom sëñ Mahamadan Lo moom sëñ Abdoulahi Lo moom Cheikh Babacar Lo sëñ Mahamadan moom la sama baay sëñ Mor Lo tuddee Mahamadan Lo mi di borom ko Ndey Ami Lo daal dëgg-dëgg am na Xelkom 2006 son Ndey Ami Lo dafa mujj daal takk njëlam bu mag a mag rek boo xam ne njëlu sëñ daan bu mag a mag kay njëlu sëñ daan bu mag la son Ndey Ami takk Muhammadin xam nga dëgg-dëgg Xelkom jooju maa ngi fàttaliku ndeysaan gaañi Xelkom 2006 kenn ku ne di jàng si kar nag nga àll bi moom kuy atte naan baatu kii neex naag neexul moom kenn du atte ndaan du fay gaañu noonu ndeysaan gisoon naa fa ñoo xam si yéen seen passif toll seen ndeysaan baat bu neex ba toll noonu waaye kenn mën leen a téye yëkkati rek am na ci koo xam si maa ngi fàttaliku moom nam ci defoon taxaw ci kaw janj bi jël loxo yi mel na ko yor micro te yorul dara la ilaha illallah te ko wax rek dee nag